sa jabar day njaaloo fase ko wala nga baal ko moo gën ngay weer sa bopp ci réseaux sociaux yi ñu déglu waa ji. nee na man li ma mën a muñ man nee na moom sax mënu ko muñ. ki nga xamante ne bii ne maanaam moom la ko siqal muy gaañ boobu mi ngi ma doon envoyé ak man message ci suba gi bi mu amee ba bi may bind plainte ñu ngi diggante WhatsApp ba bi ma koy indi plainte yi seen dëkk ñu ngi diggante WhatsApp te xamul ni moom damay xamal ne ma man ku baax laa parce que li ma ko defaloon bu njëkk moo waxoon ni dooru ko defati mu continuer defaat ko te audio yi nekk sama téléphone loolu la doon waxaat ci audio di ma ko waxaat ni ma yow ku baax nga affaire naam ndax man jàpp naa ni lii góor mënu ko muñ wax na ma loolu mais métti na mais dama koy bësante bu ñu demee ci borom dëkk bi ma ko joxee kayit moom bi ñu ko joxee vocal bi mujj vocal mi ngi ci 8 heures nangam ci la ma xamal ne ma kon moo woo keneen ne ko dégg naa saa indi fi convocation kooku woo ma ne ko maa ko indi mu ne moom doon ngeen diggante boobu léegi ma ne ko li noonu diggante lépp mi ngi téléphone bi te loolu mooy firndeel lu njëkk la mooy firndeel lii mujj du ma tuumal nit ci laa ko jëlee leen li ma lépp ma def ko ci kale joxe naa ko brigade gendarmerie li ci des mi ngi sama téléphone. ñeenti yoon yi ngay wax naan seq nañ ko ci bu njëkk bi la wala ci bu mujj bi ci nga yëgee ni seq nañ lu man ñeenti yoon. bu njëkk ba la waaw bu njëkk ba la ci laa ko yëgee. est-ce que lii jar na di dugal ci réseaux sociaux yi di wili pande sa bopp et pourtant moom de dafa jàpp ni ngóoral la def te xamul ni dafa weer boppam. sa jabar yaa ko takk bi nga koy takk amaana peut-être am na lu mu la doon nëbbu wala loo xamante ni ba nga koy takk xam nga ko muy séq ak nit ñaari yoon benn bi nga baal ko yow nga fexe ba tànnal ko page comme ay vocal yooyu pour confirmation nga ne da nga koy porter plainte waa ji vraiment li nga def nii xam nga kañ la lay metti soo toogee ay fan ngay seetaan vidéo bi di nga wax sa bopp ni lii su ma yëgoon du ma ko fësal parce que lenn rek moo mënoon nekk nga baal sa jabar wala nga fase ko ndax yaakaar naa ni lii boo ko yóbboo si yoon maanaam sàkkuwul sa jabar forcé ko bu ñu xoolee si coobare boppam la mook sa jabar kenn maanaam daal forcé wu sa morom defe naa ni moom amul leen lu ñu ko si toppee ci li ma yaakaar boog xaw ma yoon waaye lii nga def nii nekkul loo xamante ni lu rafet la si yow rawatina tamit si ku jigéen ki ndax yow miy jëkkëram weer nga sa bopp te vidéo yi nga def fii bu dee am ngeen si njaboot tamit day nekk loo xam ne ëllëg dafay des. yow li ngay dund nii am na ñoo xamante ni ñu ngi koy dund ak seen i jabar te kenn déggu leen fase nañ seen jabar way laaj ñu ngay wéy ak moom di ko doxaale ndax léegi am jëkkër am far dafa mel ni dafa dagan te jigéen ñaa ngi koy def seen yoon new si di dem seen kër jëkkër yi di sëy di def yëpp waa koñ bi naan mu ne de day taxawàllu te jëkkër ji xam na ko waaye man dafa loo xam ne mënu ma ko comprendre sama jabar su ma xamee ni kii yamul si man day dem feneen di dem di nekk ak beneen góor ma bàyyi ko dem seeti keneen mais génn si réseau yi weer sa bopp. waa ji daal vraiment weere nga góor yàlla dëgg bu problème ñëwee di nga xool noo koy gérer mais pas si réseaux sociaux yi pour yow instant bii nii yaa rey gaynde gi mais tëddal rek nga xool li nga def nii di nga ko réccuwaat bu baax a baax.